ba tey dañuy des ak ki nga xam moom mooy Idel doom nday Wally Seck ñi gis benn ndaw su génnoon keroog ñi gën ko xam si ndaxte mu doon sëy ki nga xamante ni moom mooy Mario Mbaye yëkkati ay kàddu yoo xamante si ni mën na ne Sénégal yu bëri ñu ngi koy ñaawlu rawatina góor yàlla yi tegoon ko si loosu ki nga xamante si ni moom mooy Mario Mbaye mu nekk ay kàddu yu ñaaw a ñaaw naka nga jàngatee yooyu kàddu. Mario Mbaye de xam naa ko suma rakk la maa moom depuis 2019 lañ xamante premier Covid bi ku ko njëkk a xam fi maa ko njëkk a xam muy ku baax koo xam ne lépp lu mu am jox na ko jaam yàlla yi man maa ko njëkk a bindal article mu may waa mairie Kër Massar ci Covid bi dimbal leen ci Covid bi 6 millions xaw ma 4 millions ñaar yooyu benn la ci kon xam naa Mario Mbaye 2019 xam nga kon loolu du tey kon xam naa kan mooy Mario Mbaye di nit ku baax la. nga xam Mario Mbaye ñi yëkkati ay kàddu teg ko si loosam. kàddu yëpp ay fen la. Idaly. barki Seexul Xadim gëwuma ko. ndaxte ba mu koy wax muy tur xewal di jooy triste. léegi ma génne xewal wala déggoo ma mais du ma dara tricher du ma ci ànd barki Seexul Xadim boo xoolee ni muy waxee ak ni muy manigancé ni muy waxee nga xam ne kii li muy wax da koy jeex ay fen la parce que lan bad buzz wala ut bu loo def bu mu tax nga yàq doomu jàmbur Mario Mbaye góor yàlla la Mario Mbaye man joxuma 100 francs faalewu ma ko Mario Mbaye dañuy tase ci waal du ma ko nuyu sax moo ñëw nuyu ma parce que faalewu ma ko man kurul yàlla faalewu ma la ak suñu borom ak samay ñaari waajur ak kilifa diine yi ak burul Wally Seck keneen faalewu ma la dañuy tase bokk du ma ko faale Sidy Diop du ma ko faale parce que man maay grand frère am je comprends nga man du ma xool nit ngir xaalis mais Mario Mbaye nit ku baax la nit ku oyof la nit koo xam ne jàmm foo ko fekk day kaf di ree je comprends nga alal ju mu am jox na ko ak jaamu yàlla yi yóbbu naa site internet di këram ñu liggéeyal ko ba jeex mu yëkkati xaalis bari jox ma jox site internet yi ay guddi junior du ma bàyyi fen ci la bokkoon ak ñeneen ak ñeneen kon Mario Mbaye xam naa ban genre la nit ku baax la du dóor jigéen du saaga. dañuy digg ay mataraga da koy maas ak da koy def. loolu nañu woon preuve yi li mu wax yëpp amul benn preuve bu mu ci génne benn audio lañ génne te audio boobu est-ce que Mario Mbaye la est-ce que Mario Mbaye la amul benn preuve bu mu wone ba pare mu ngi naan bu caméra yi fayee ma won la message bi mais boo demee bay wax lu bon loolu kay li wax loolu ci góor amul caméra yi fay na ko wone direct na wane image direct na wane li nga xam ne mooy message bi booy nañ bàyyi li ñuy def je comprends nga day fen lu mu wax ay manigance la boo xoolee li nga xam ne booy dafa dangiral boo xoolee prank bu njëkk avant ñu koy tag nga xam ne booy bi garaaw la te dégg nga li mu wax ay waxam nee na bu mu nekkee xale dafa sobon ba so boo xam ne lépp lu waay def dañ naan moom la parce que ni mu tribulé kon da ko wane ci sëyam kon yow daal mën nga ne daal yow toor bi yëpp da nga koo jël teg ko si kii moom saagalu na yaayam saagalu na papaam xam la moo tax bu sëyoon yaayam bu sëyuloon ni mu sëyee woon kon du judd tey ñun ñi saagalu suñu papa saagal suñu yaay parce que tey xale bu ndaw 2 ans nga ne da nga muñoo bu xoolal ñeneen ñi luñ mun tey du toog moom ba ñu ànd ak Mario Mbaye 5 ans ñu doxanante ñu ànd soirée mu ne Mario 2 ans mu tëdd mu ne Mario Mbaye da ko fay bàyyi dem soirée te pourtant noonu la ko bëggoon 5 ans yi nañu bàyyi li ñuy def booy nañu bàyyi li ñuy def yàqaluñ Mario Mbaye yàqaluñ góor ñi seen bopp la ñuy yàqal donte man tey sama xarit bu ko doon doxante wala bu ko doon takk du ma mu takk ko parce que lu mu sëy yow ci guddi gi bu xëyee tas ko ci mbedd bi sëy yooyu amatul sens moo tax amatuñ doom yu baax suñu yaay dañ doon sëy ñu leen def lu metti barke alxuraan ñu koy muñaale ci néegu sëy mais ñoom lu ñu sëyee ci guddi gi tey bu ñu xëyee def ko yóbbu ko marché ba foofu mooy amee doom ju baax nooy amee doom ju baax booy nañu xam ne seen yaay yi leen sëy jur dafa ñëw muñal seen i papa mais booy bi li mu wax yëpp ay fen la ay kàcc la amul benn moo bu ma ci gëm barke Seexul Xadim man Idaly parce que li mu tricé ni gis ay jigéen sax yu génn ay influenceurs yoo xamante ne dañu def ay live di ko soutenir di ko liiwal ku si mel ni ay miyaay gis ak nabu daas ak ñoom ñeen parce que ñoom ñëpp yow waxuma sax ay exemplaire yow ñu ngi ma wax ñett ñu ngi may lim ñëpp même groupe bi la ñaata sëy lañ am kenn ki am na 32 sëy kenn ki am na 50 divorce nga may wax ay non mais doo ma waxoon sax ay soxna ay dara bu Wally Seck wala nga jox ma ci keneen exemple ñoo xam ne sëykat lañ bañ toogee ba léegi dañoo muñ jàppale seen borom kër jëkkër noonu ngay mel jabar noonu ngay mel da ngay mel ni soxna ay dara Clara muñal sa jëkkër jàppale sa jëkkër bu dee artiste nga encadré ko mu dem ca kaw waaye tey nga ne lii mais c'est honte day fen wala déggoo ma. yow da ngaa jàpp ne daal bad buzz la quoi ndax kàddu yi ba da koo yëkkati après 3 jours. waxuma la bad buzz ay fen la waxuma la dafa raw bad buzz moom dafa jàpp ne boppam la defar mais boppam la Mario la yàqal mais yàqalu Mario. mais mooy li ma la wax mooy li ma la wax ne muusuñu parce que boo gisee ñi mu àndal booy vulgaire yooyu génn di wax xam nga ne kon ñoo jël bopp bi defal lii pour nga am buzz defal lii pour nga yàq. ba si clip bi sax da see feeñ clip bi atteindre na 1 million de vues. déggoo li ma la wax ëllëg loolu yëpp amul sens
50 milliards de vues sax xam nga lan moo ko gën dignité ak ëllëg ci internet bi sa doomu dugg ne sama yaay kat sëy na fa sëy baax ak sama papa wala sama yaay kat bi doon sëy jaar na kër gi sëy na fa divorcé na fa mais def na fa lu baax waaye tey bu ñaan xam ne ñaan yàlla am na doom day ñaan yàlla am doom feneen mais est ce que doom bu màggee xool li mu wax ci sëyam bu njëkk bi est ce que du ñaaw loolu la ñuy xoolaale mais ñoom xooluñu doom ñoom alal la ñuy xool ak buzz te buzz day jeex alal day jeex mais ëllëg di nga dem àllaaxira génn àdduna bàyyi fi say doom parce que da nga ñaan yàlla am doom njaboot gi dem di dem say sëtal sax dañuy xool sa maam xam ne suñu maam kat sëy luñu sëy bu baax wala doon vilipender sama papa dafa ñaaw dañu xool ci mag ñu baax ñi maam Jaara Buso maam Fadu Waale ñi fi nekkoon tey jur fi Serigne Touba andi fi Serigne Touba andi fi maam Alaaji Malick andi fi Baye Niass andi fi ñeneen ak ñeneen dañoo toog ba dara te boobu dara amul tey gaz amul courant amul matta amoon te da nga ko wëri ba ci àll bi te ñu toog tey sëy muñ ba andi fi tey ay wàlliw mën na am ba léegi de wàlliw a ngi am ba léegi boo toogee sëy normal barke alxuraani karim sëy ci biir néeg normal ak sa jëkkër fa nga ko war a amee bu la soxlaa nga jox ko ngeen def rapport sans problème ni nga ko waxee billahi mën nga jur wàlliw day génn fa mu doon génn ba léegi mais xale yi ma gis duñ jur wàlliw ëllëg maa la wax lii. mais suñu déggee ki nga xam moom mooy Nabou Dash am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko nee na carrément góor du projet yéen xale jigéen ñi xoolaal leen li ngeen def xoolaal leen ki ngeen nekkat yooyu noonu genre kàddu yooyu Idali nan nga ko jàngate. po yooyu nga xam ne dañoo raté seen live dañoo raté plat B lañ instant ñu ngi plat B dañoo raté plat A baat ma genre boo yooyu waay ñooñu di ngeen déglu sax di wax la dara dañoo am lu ñuy wax ñoom dañu wuti jëkkër moo gën am nañ 32 sëy ko am ko mën a conseil ci sëy yow nga xam da ngay sëy lundi mardi nga divorcé sëy mardi mercredi nga divorcé kooku mën nga conseiller kenn waaye may ma jàmm waaye ci booy vulgaire yooyu yoo xam ne booy sëyu internet lañ. waaw ñëpp ñaawlu nu mu doon tontoo presse bi yow yan kàddu nga si joxe. loolu kàddu yi ma joxe mooy li ma la wax rek booy bi boo xoolee xam ne dafa vulgaire booy boo xam ne li mu wax du dëggu parce que mënu leen tontu leneen lu may loolu parce que amul maîtrise amul tontu leen leneen lu am solo parce que xam na ne li mu def du dëgg du yoon est-ce que comprendre nga loolu leen moo tontu dafa réew parce que yéen a ko def sax man gisee ma fa parce que tellement que en fait du question dara média laa yor mais am na yoo xam ne man du ma ko nangu ku ma koy def ñu may damat tey presse bi yëpp a mer keroog te lu tax yéen a ko may parce que booy bi amul leen loo xam ne yéen a koy may buzz est-ce que comprendre nga yéen a koy may buzz ak ragal koo bindal loo xam bu defee lu dul nga bindal ko li nga ko war a bindal alxatri bi ñëw parce que loolu mooy tax yeneen booy duñ ko def est-ce que mais dañ ko raay-raayal est-ce que comprendre nga te booy bi boo xoolee xam ne dafa réew boo xoolee xam ne dafa vulgaire boo xoolee xam ne yaruñu ko est-ce que comprendre nga parce que du ànd ak ku baax ay booy yu vulgaire lay àndal booy yi ma gis ñu watu ba kii mën nga watu def style bu la neex mais après xol ba ak na ngay waxee sa jikko lañ wax comportement du dara mën na watu def lépp ànd ak ñuy def lépp comportement la mais xol lañ wax quoi en fait comprendre nga man mën naa sol casquette def lu ma neex mais après sama xol la ñuy wax ak yarin ba mais booy bi boo xam ne yaruñu ko Mario Mbaye nag ku baax la wax dëgg yàlla mais nag xool ëllëg mu delluwaat ak Mario Mbaye ak li mu wax nii am na ñoo xam ne mën nañu ko gëm am na ñoo xam ne ko gëm man gëwuma ko mais am na ñoo xam ne gëm nañ ko tey di sakk Mario Mbaye lu ko neex comprendre nga loolu mooy am solo ba wax na ba waxu yaayu Mario Mbaye sax ay papaam nii affaire yooyu dafa ñaaw na xool delluwaat ba wala bu delluwaat ak ëllëg booy dañoo def erreur de dara jaru ko voilà. non man moom instant amul ma koy conseillé xanaa li leen le conseil amul ma koy conseillé parce que li ma koy ñaanal kay laay wax ñaan laay defal a ñaan yàlla suñu borom soppi ko mu jub macha allah muy aw yoon bu baax pour ëllëg mu am ay njaboot mais pas conseillé parce que mënu ma ko conseillé parce que ñi ko yor xam nañ comprendre nga mais damay ñaan yàlla suñu borom soppi ko ba lépp lu muy defati pour bad buzz wala lépp lu muy def pour bon mu bàyyi ko jéem a xool ne sama yaay ka dafa sëy ba jur ma may ku baax kon waruma topp yenn yi bay sànku booy dañuy sànku seen yaay dañoo sëy seen kër baay de yaayam dafa sëy kër baayam tey macha allah ba tax mu andi ko waaye xoolu loolu dafa topp àndandoo dafa topp roy dàq ba tax mu def lii tey mais lii du jikko yaayam du jikko papaam mais booy ñooy màgg changé barke Seexul Xadim ñooy màgg changé waaw mais loolu la mën a def yaay kay ak nu mu mën a met sa doom buñ ko ñëpp ne yow yaa tooñ da nga koy taf sa bopp waaw yàlla loolu la wax da nga koy taf sa bopp jëm ko suturaal mais boo toogee wét yaag moom kese ci néeg di nga xam ne kii kat di nga koy yedd yoot boo xam ne yaag moom ak yàlla kese koy dégg mais ci biir mbooloo mi kay yaayam loolu lay wax loolu mooy yoon man bu doon man sama papa loolu lay wax wala sama yaay mais bu ñu toogee ba ñëpp ñibbi sama papa na ma teg ne ma li nga def dëgg sama yaay na ma toog li ma def dëgg loolu mooy dëgg voilà parce que doom doo ko toroxal say biir nit noonu la demee voilà
muy noonu Aziz daal ñu ngi koy jaajëfal lu baax a baax a baax macha allah.